suñu jëlee nuyoo bi teg ko ci loxo Xaaji Birane Serigne Babacar Sy nga xam ne moo ñu fi dajale tey mu jotalal ñu képp ko rot ci tànt bi waaye jël beneen nuyoo teg ko ci loxo Xaaji Pape Samb mu rasulillahi jël suñu nuyoo digal ko ci nuyoowam mu yóbbaale ñëpp Xaaji Babacar Sène ñu ngi koy nuyu di ko jaajëfal di rafetlu teewaayam ci programme bi tabarakallahu Ousmane Top Abdoulaye Thioy naa ko fay yéen ñëpp rek maa ngi leen di nuyu Ibrahima ak Abdoulaye Faye maa ngi leen di nuyu di leen jaajëfal Idi Ba maa ngi leen di nuyu baax a baax di nuyu waa kër Seydina Mouhamad yëpp moom de xam naa ni du yàgg ndax kàddu gi naruñu ko woon waaye nag Birane moo ñu poñe rek ni ñu munul ñàkk ndax dama ne ko woon damay ñëw ba mu gis ma rek ndax ku gis publicité bi gis ni ñoo nga ca te bëgguma waxam di dañ muy jaare ci man moo tax ma ni naa ñëw ba mu gis ma rek ma daal di yeewee ko waat waaye ma forcé mu poñe ma rek ni ma danga fee am sa wàllu faaw nga jël ko ah moom day xanaa jotaay yu mel ni bu ñu dajaloowee ñu fàttalante ci yàlla fàttalante ci yonent bi fàttalante ci Seydina Cheikh waaye fàttalante ci mag ñu baax ñi bu dee fàttalante ci yàlla nag ki nga xam ni moom la anniversaire am nekk tey muy Mame Mansour le 29 borom ñaari kaala yi nga xam ni dañu afil basitati غير الله موجود بالحق أم في السماء أم معبود بالحق في السماء أم معبود في الحق في البسيطة amul kenn ku ñu war a mën a jaamu ci kaw suuf te jaamu gi nekk dëkk ku dul suñu borom waaye asamaan it nee na gisuma fa kuñ fa war a mën a jaamu ku dul suñu borom kon Mame Mansour saxal na tawxiid saxal na maanaam kennal yàlla nga xam ni moom bu suuf musaana sedd ba 1h jot 2h ba ñëpp tëdd fee ñu waxal xuusati waawoon tey daan dox Seydi Jamil bu Serigne Babacar Sy sijaada bi Serigne Pape Samb yëgoon Seydi Jamil taawu Serigne Babacar Sy Mame Mansour a ko tarbiyee moo ko jàngal ci ngay xamee complicité bi am ci diggante njabootu Seydi El Hadji Malick Serigne Babacar ak a mënoon a jàngal Seydi Jamil ak a koo mënoon a tarbiyee waaye mu jël ko teg ko ci loxo Mame Mansour Mame Mansour moomu nga xam ni paati xewe am na tool yu fa nekkoon ñu tuddee ko toolu bay dee ku ko mësaan a bay ay jinne ñoo fa dëkkee woon jërëjëf Pape jërëjëf Pape yow ñoo la war a jox Mame Mansour jaamu yàlla ba yàlla nangul ko ba jinne ya nekkoon ca toolu paati xewee Mame Mansour ba mu demee jinne yi dañoo mujj daw dex ga ay gisi dafa nekkoon ku fa mësaan di sangu dañ lay lekk Mame Mansour jël njabootam taalibeem am na ñu ni Seydi Jamil la ci boppam am na ñu ni taalibeem la ni ko duggal ci dex gi sangu mu dugg ci dex gi jëci di rombanteeg moom te sañuñu ko laal foofu li mu fay jàngale mooy ku jaamu yàlla ba yàlla jox la cër leneen lu dul yàlla daf lay ragal te yàlla nag ala bi zikrillahi tatma'innul qulub fu ñu toll war nañu di ko fàttaliku ci ay azkar maanaam jaaduwul ci jaam bi sax jërëjëf Serigne jërë ngeen jëf jaaduwul ci jaam bi sax maanaam mu toog benn seconde bu muy fàtte yàlla ba di ko fàttaliku
ala bi zikrillahi tatma'innul qulub yenn nit yàlla yi ala bi zikrillahi tasdaadu zunub ci fàttaliku yàlla ci la bàkkaar yi du doole ko ndax ñoom jàpp nañ ni nit warul fàtte yàlla ba di ko fàttaliku ndax ki nga xamante ne maanaam jamono ji ngay nooyi moom maanaam moom mooy yaa qaabilal arwaax sa ruux gi moom yàlla moo ko ngëpp bu ko neexoon nooyi ku dugg ba leen du génnaat moom mu dog ko kon ala bi zikrillahi tatma'innul qulub à vrai dire un cœur plein de foi se ressaigne et trouve le repos dans l'exaltation de Dieu. Those who believed and whose heart find rest in the remembrance of Allah. Verily, in the remembrance of Allah does heart find rest. kon maa ngi ñaan mbooloo mi képp ku fi jóge na nga càmbaraat sa diggante ak sa borom ndax yow boo xëyee sa yitte yu bopp liñ lay jariñ liñ lay jaral ndax yàlla jaral na la loolu waxuma la sa yitte yu bopp waaye sa téléphone bii rek lim la jaral ndax yàlla jaral na la loolu ndax ku xëy sa téléphone ngay di ko yóotu taal sa données message yi wàcc nga xool ndax wéer dugg na wala wéer duggul bu batterie bi nekkee 50% wala 30% nga gaaw chargé balaa muy fay yitte bi nga jox sa téléphone boo ko joxee yàlla balaa ren di déwén nga nekk nitu yàlla kon bu ñu topp àdduna ba fàtte yàlla ndax ki nga xamante ni ci moom ngay mujj inna lillahi wa inna ilayhi raji'un tôt ou tard da ngay dellu ci moom kon kooku dellool sa bopp ci moom balaa dee di la delloo ci moom bu loolu jàllee nag moom mooy ki nga xamante ni moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maanaam ñëpp ko war a bëgg par la force nit ku nekk da nga war a bëgg yonent bi ndax obligation la ci yow xam nga fiq ci wàllu fiq fuqaha yi bu ñu waxee waajib mooy li nga xamante ne obligation la ci war lu war moo tax boo demee ci lax de daan wayajibu alayhi wayajibu alayhi wayajibu war na alayhi ci moom mukallaf ci majeur wala mun la wa yaxrumu alayhi na xaraam na ci moom te lépp lu mu la wax ni wayajibu alayhi dafa war ci moom loolu boo ko deful da ngay am bàkkaar da ngay am ay daan léegi nag baatu waajib boobu nag moom la Seydi El Hadji Malick utilisé bi muy wax ni dañoo war a bëgg yonent bi wa waajibun taatul haadi mahabbatuhu kaza tibaahu allazi yati min al umam alors damay daaneel lu mu lay kon farata la ci képp kenn ku si ñun nga bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te damay wax ni soppee Pape Samb maanaam bu ñu boolee lépp luy mbëggeel moom yonent bi mooy origine bi maanaam mbëggeel gi ndey di bëgg doom ci yonent bi la bàyyi ko mbëggeel gi papa di bëgg doom ci yonent bi la bàyyi ko mbëggeel gi jëkkër di bëgg jabar ci yonent bi la bàyyi ko mbëggeel gi jabar di bëgg jëkkër ci yonent bi la bàyyi ko te gis ngeen bëggante ni mu neexee ah neex na idi nee na neex na de wala gaayee ko wax kon gis nga waxuma la sax sa soxna bi nga takk waaye koo takkagul sax bu ngeen a bëggante yéen a ngi nekk ci téléphone yi di passer des heures des minutes wala des heures d'appel du ngeen nelaw dugg Illimix si di wax maanaam seen xeetu mbëggeel boobu lu muy fort comme kan Ibrahima maanaam li muy fort jàppal ci mbëggeelu yonent bi la bàyyi ko kon xeetu mbëggeel yi am ci àdduna yëpp jàppal ni ci mbëggeelu Seydina Muhammad loo jógee moo tax boo demee ci Pape Maurice mu ne wa anta allazi xussista kulla mahabbatin walam yakun zaagal waqti ghayruka baadiya moom Seydina Muhammad mooy ki nga xamante ni jagleel nañ ko lépp luy mbëggeel te jamono ji ko yàlla di jagleel lépp luy mbëggeel amul dara lu feeñ amul dara lu existé amul dara lu yàlla bind lu dul moom ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon bu ñu bàyyee xel suñu borom ba pare
nañ jàpp ni mënuñoo jariñu ci yàlla te bëgguñu yonent bi te yàlla sax jàmm bu bëggul yonent bi sax looy def saful yàlla boo bëggul yonent bi looy def saful yàlla ndax yàlla lépp lu mu am mu jëm ci jaam yi rek ci yonent bi la jaare ci yonent bi la koy jaare la mu ñëw ci jaam yi kon yow tamit boo bëggee yegg ci yàlla da ngay jaaral ci yonent bi pour yegg ci yàlla. beneen bi maa ngi laaj mbokk yi lan mooy héritage lan mooy ndono héritage mooy la ndono. sëñ bi daal ñun ñëpp yow la ñuy déglu. xam nga Pape nit dina génn àdduna bàyyi fi ay milliards ay doomam ay soxnaam def miraas ñu doon loolu héritage la. nit dina ci étage soxna yeeg doom yi ak mbokk yi ñu ko war a doon ko waaye loolu yëpp ki génn àdduna ba ngeen doon ko yéen ñi ko doon fàtte ngeen ni bis yéen tamit di ngeen génn àdduna comme moom. kon maanaam yàlla mooy mujjee doon lépp ndax ñëppay dem moom rek mu des waaye nag dafa am ndono loo xamante ni Pape moo gën bépp ndono ndax héritage matériel am na héritage d'argent am na mais héritage spirituel mooy héritage bi nga xamante ni mooy héritage bi dul ràpp. te dama ñëw ci tànt bi nag ma gis fi vrai héritage spirituel suñu bàyyi Mbay Fay dafay bàyyi héritage spirituel boo xam ni moo gënoon mu bàyyi fi ay milliards boo xam ni moo gënoon mu bàyyi fi ay château boo xam ni moo gënoon mu bàyyi fi ay oto yu bëree bëri héritage spirituel boobu mooy fexe na ba tàggat na ay njabootam tette leen ci diine l'islam wommat leen ci bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba ñoom fu ñu mën a toog fu ñu ronoo tànt sa xol fiix ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ndono loo xam ni du nekk ndono alal bu ñuy xëccoo du nekk ndono matériel bu ñuy xëccoo mais ndono spirituel la bi nga xamante ni dañ koy paasante ci doom yi bëti set yi. tey loolu laa gis tabarakallahu macha allah ci ñoom Ablaye ñoom Ibrahima seen wajur bàyyi na leen fi héritage spirituel bàyyiwu fi ay milliards te bu fi bàyyi woon ay milliards dañ koy séddoo mu jeex bàyyiwu fi ay oto yu bëri bu ko fi bàyyi woon dañ koy séddoo mu jeex bàyyiwu fi tabax yu bëri bu ko fi bàyyi woon dañ koy séddoo mu jeex mais li mu fi bàyyi moo ëpp valeur ay milliards li mu fi bàyyi moo ëpp valeur ay oto yu bëri li mu fi bàyyi moo ëpp valeur ay château parce que héritage spirituel la. ta fu njaboot gi nekkee ci tànt rek yëkkati bayit bu ñu yëkkati yàlla xaraf bu nekk yàlla di koy soppi yiw ak leer dootil ko ca barsaxam loolu moom amul sikk sàkk parce que dañ ni nit ki su génn àdduna léppam mooy dagg ba mu des teen bu mu gasoon garab bu mu jëmbatoon genre mel noonu hôpital yoon ak njaboot bu baax bu mu fi bàyyi woon teg leen ci tarbiyatul islam njaboot boobu di doxal loolu. kon mbokk yi tabarakallahu macha allah ñu bàyyiwaat xel ni àdduna dafay jeex te luy jeex nag doo ko jëndeeg lu dul jeex moom la yàlla di wax ci alquran ni bal tu'siruna alxayata dunya wala al axiratu xayrun wa abqa inna annaasa yusiruna alxayata dunia ala al axirati wal aqlu yurshiduhum ila anna al axirata xayrun min addunia li anna addunia zaidatun faniyatun wal axiratu baqiyatun. kon li nga xamante ni day jeex kenn du ko jëndee lu dul jeex. kon mbokk yi nañuy sonnee ci di defar suñu yaram yi ni ñuy sonnee di ut parfum yu neex ni ñuy sonnee di jënd diw yu baax di toppatoo suñu yaram nañ fexe ba nañu sonnee noonu ba li nga xamante ni mooy dem ci suñu borom loolu tamit nañ ko tàggat te li koy tàggat du dara lu dul jaamu yàlla zikar
kon nag nit ki su génnee àdduna yaa ayyatuhan nafsul mutmainna irji'i ila rabbika yow bakkan bu teey bu sell bi nga xam ne yaa ngi doon jaamu yàlla bakkan boobu day delluwaat ci yàlla waaye yaram bi nag dañ koy delloo ci fa mu bàyyi ko woon mooy suuf si moo tax nit su génnee àdduna ñuy suul yaram bi parce que yaram bi ci suuf la jógee ci ban la jógee mais li nga xamante ne moo ruux gi dellu na moom tamit fa mu jógee woon kon tabarakallahu macha allah ñu daaneel foofu kàddu yi ba te daal di yewwee ko nag ba beneen yoon incha allah di ñaanal Birane yàlla na ko yàgg a taxawee di ko ndokkeel di ndokkeel ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu